ngi fas yéene ànd ak yéen ci yenent yàlla boobu ñuy wax Suleymaan ab yenent la boo xam ne doom la ci yenent bi ñuy wax Daawud. suñu borom tàggataloon ko ay ngelaw mu mun a def loo xam ne diiraan weer lañ koy dox mu def ko ci xëy li nga xam ne diiraan weer lañ koy dox ba tey mun na koo def ci benn ngont suñu borom tàggataloon ngelaw lu toll noonu nga xam ne bu bëggoon a dem foo xam ne fii ba Amérique la si dox ñu ne léegi fii ba Amérique boo doon dox nangam weer mun na ko def benn xëy waxuma war avion de jëmmi ngelaw rek. kon lii dañ si jàngee ne avion yi di ñëw avant ñuy ñëw di mën a def réew kii fekk nañ yàlla moo ko gisee yàlla gisu na ko mooy yàlla tàggataloon ab yonent boo xam ne mayoon na ko mu mën a daw loo xam ne dinaa weer lañ koy dox wala lañ koy daw mu mën koo dem si benn xëy kooku mooy Suleymaan moom lañ tàggataloon jinne yi moom lañ tàggataloon nit ñi moom lañ tàggataloon waaw ñooñu lañ ko tàggataloon ak picc yi mu doon ñoo xam ne da leen di liggéeyloo saa si nekk di wax ak ñoom moo tax suñu borom tàmbalee ne wala qad aataynaa Daawuda wa Suleymaana ilman joxoon nañ Daawuda ak ki nga xam ne mooy Suleymaan ak xam-xam mooy joxoon na leen ak risaal waaye bañ leen joxee risaala boobu ak xam-xam boobu yëpp dañoo wax alhamdulillahi allati faddalana ala kasirin min ibadi muminin ñoo ngi sant yàlla mi nga xam ne moo ñu gënal ci ñu bëri ci jaamam yi ndax mënu nañu bañ a jox ngëneel loolu bañ joxee Suleymaan loolu wa warisa Suleymaanu Daawuda bañ joxee Daawuda xam-xam bi après Suleymaan ci la doon ci bàyyam Daawuda xam-xam bi ba muy ñëw ne di war dana yaa ayyuhan naas ulimna mantiqa tayr wa utina min kulli shay'in inna hadha huwa al-fadlul mubin yàlla xamal nañu kaddu picc yi bu ñu waxee li ñuy wax ñun dañ koy xam ñun Suleymaan ulimna mantiqa tayr suñu borom jox nañu lépp te loolu nag ngëneelam la boo xam ne moo ñu ko defal nee na aaya bi topp di gën a dëgg ne wa husira li Suleymaana junuuduhu mina jinni wal insi wa tayri fahum yuuzaruun nee na dajale nañ Suleymaan ay soldaaram ci biir soldaar mooy militaire yi nga am ñu lay dawal sa itte amoon na ay jinne amoon na ay nit amoon na ay picc te ñoom ñëpp kenn daal négligé li ñu laan ko def benn jour nag hatta izaa ataa alaa waadi namli qaalat namlatun yaa ayyuhan namlu udxuluu masaakinakum laa yahtimannakum Suleymaan wa junuuduhu wa hum laa yash'uruun nee na benn jour Suleymaan di dox mook soldaaram yooyu nga xam ne mooy soldaar yi nga xam ne day am ci biir ay nit am ci biir ay jinne am ci biir ay picc waaye ba mu ñëwee ba si benn xuur mooy xuuru xorondong léeg-léeg ngeen romb si àll bi ab xorondong spécial melotaan la yow naa ñëpp xam ngeen ko ñëmi xorondong yi ñoom nag dañuy jàppante bañ gisee Suleymaan di ñëw ak soldaaram bu rëy ak soldaaram yi armée bu rëy bi nee na xaalat namlatun benn xorondong moo ne yaa ayyuhan namlu yéen sama gars yi xorondong yi udxuluu masaakinakum daw leen dugg ci biir kër yi gaaw yéen a ngi nekk fii ci àll bi di dox ci suuf laa yahtimannakum Suleymaan wa junuuduhu wa hum laa yash'uruun Suleymaan ak soldaaram yi ma gis bu ngeen def la bu ñu jaaree ci kaw àll bi dañ leen dëgg ba benn xorondong doo def dese daw leen dugg gaaw ci biir gis nga loolu benn mu'jiza la boo xam ne suñu borom waxloo na xorondong mu woo ay moromam di leen wattandiko Suleymaan ak soldaaram te Suleymaan dégg na ko nee na Suleymaan ba mu déggee wax yi nag dafa ree sant yàlla fa tabassama daahikan mu muñ ne rabbi awzi'ni an askura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardahu wa adkhilni bi rahmatika fi ibadika salihin ndax li ngëneel la maanaam jëmmi kàddu xolondong yooyu mu dégg ci la sante suñu borom ne ko yow sama borom maa ngi lay ñaan nga dëgëral ma bu baax ma sant la ci xéwal gi nga xam ne moom nga ma xéwalal maag sama wayjur te may jëf lu baax loo xam ne da nga ko gërëm te nga dugal ma ci biir yërmande ma bokk sa jaam yi baax yi kon da ngay gis ne nit lu la suñu borom yank wala lu nekk rek lii am solo mooy nga delloo ak suñu borom ndax am na ñoo xam ne fi ñu doon leneen suñu borom yank wala fi ñu doon ni
sëriñ yaa ñu ndaw yi nga xam suñu borom xam na leen jox jay sax lañ laay wax dañuy jéem a ndam bu fàtte yàlla waaye gis nga Souleymane ba xorondoo ngi waxee defal lu dul ree ci waxee xorondoo ngi rek daal di dem ñaan sama borom mu may ko lu mu ko sante léegi nag picc yi nag Souleymane dafa toog rek am benn picc bu mu ñàkk ci picc yi benn picc bu mu gisul comme ni toogee daara ji am tey am ko ñu gisul dégg nga waxta fa xalaat tey Souleymane dafa toog ci biir gaa nga naay toog gisul picc mi benn picc mi daal moom dem na doxi te amul ndigal dem na daal nekk si ay mbiri boppam génn na ànd ak kenn moom kese dem Souleymane gisul ko fa qaala maa lii laa aral hudhuda man de tey gisuma hudhud de picc ma hudhud la tuddoon am kaana min al xaa'ibiin wala moom dafa génn tey gisuma hudhud de fu mu nekk rek ci biir ñàkk gis gu nga ñàkk gis ndax moom soldaar la te soldaar day jëfandikoo ordre maanaam du yilif boppam loolu lañ la ko jàngal ordre mooy ndigal faaw day xaar ñu jox ko mu doo ko def picc mi dem na te joxuñ ko ordre Souleymane ne lu si topp lu ansibanno asaban sadidan bu ñëwee dinaa ko mbugal yu métti moom picc mi aw lu asbahano wala sax ma ray ko dégg nga aw la yaatee ni bi sultaanin mubin wala mu indil ma ay lay yu leer dégg nga lay yu leer yoo xam ne daal mun naa jox ngante ci fàddu gi mu fàddu waaye bu deful loolu buy ñëw dinaa ko duma yu métti wala ma ray ko waaye nee na fama ko sa xayr ben Souleymane toog lu yàggu rek picc mi daal di ñëw waaye ba mu ñëwee comme li léegi ku dem def dara bu ñëwee ñaare nit bu defee dara war bu jàq day ñëw rek njëkkalante wax mais Souleymane di nga laaj fa demoon de dafa ñëw ne ko ahattu bi maa lam tuhit bihi wa ji'tuka min saba'in bi naba'in yaqin Souleymane ba ma génne de am na lu ma gis loo xam ne gisoo ko fekk naa xam naa loo xam ne moo la ko waxee da nga kontaan yow xam naa loo xam ne xamoo ko mooy ahattu bi maa lam tuhit bihi fekk naa loo xam ne peegoo ko maa ngi lay indil si bàyyi ko fa barab bi ñuy wax Saba ab xibaar boo xam ne bu wér la xibaar bu wér laa la indil tey ñëw rek commencé wax dégg nga Souleymane ne tekki di ko déglu waaye mu commencé nag di répété comme léegi xale yi léegi defee dara bu ñu ñëwee rek di commencé di wax ba teral doogu nëpp léegi sax am na ñoo xam ne bu ñu ko waxee dañu saa yi déglu laaj ma la xaaral ma wax lool waaye moom dafa ñëw rek commencé wax ndax def na heure waaye nag pour mu mucc moom faaw mu joxe ay solution yu kii mu ne inni wajadtu imra'atan tamlikuhum wa utiyat min kulli shay'in wa laha arshun azim fekk naa ci Saba benn jigéen boo xam ne moo nekk seen buur te moom jox nañ ko lépp te am na gàngu ndaay boo xam ne bu mag a mag la ci siis bu mag boo xam ne fa lay toog ngir mun a gouverner ak nguuram kon indi na ko benn xibaar waaye nag xolal lu mu ci tegaat wajadtuha wa qawmuha yasjuduna li samsi min dunillah fekk naa ko moom soxna soosu moom ak nitam ñoo ngi sujjóotal jant bi ba ñu sujjóotal yàlla te Souleymane ab yonent la kon kaa xel lay bu mu indi baax na de indi na ko loo xam ne arrangé na ko wasayen xolal mu gën a yóg kon ne nag di nga gën a dëgëral ne ko wasayen lahum seytaan ahmaalahum fasaddahum ani sabiili fahum laa yahtaduun te ñoom seytaan sax da leen a taaral seen jëf-jëf ba ñu yaakaar ne loolu rek moo nekk lu jaar yoon ñi dëddu yoonu jub te ñoom gindeekuñ commencé di ko ne alaa yasjudu lillahi allazi yuxrijul xaba fi samawati wal ardi wa yaxlamu maa tuxfuuna wa maa tuxlinuun ndax duñ sujjóotal yàlla mi nga xam ne mooy génn ak denc def ci asamaan suuf mooy taw wala xéwal gu mën a nekk léegi nga gis mango yu bëri génn ci suuf yàlla muy def yooyu ndax duñ ko sujjóotal yàlla mi nga xam ne moo xam lu feeñee lu nëbb kon de discours bi am na solo de daal di gën a màgg allahu laa ilaha illa huwa rabbul arshil azim maa ngi wax ne yàlla amul benn buur bu dul moom mais borom xaras bu màgg bi Souleymane nag doo koy jël parole nag waaye ñëw na indi na xibaar bu rëy peeg na lu mu peegut mooy dem na sa Saba fekk fa benn jigéen joo xam ne ab buur la mi ngi am gàngunaay bu rëy waaye tamit mi ngi jaamu jant bi bañ a jaamu yàlla te seytaane moo leen taaral jëf jooju ba discours bi jaax Souleymane ne ko xam naa nag dafa nekk mun naa mu nekk benn boy boo xam ne maanaam dafa bëri càncax ba nga xam ne du neex a gëm
inna xibaar waaye neexut a gëm Suleymaan ne ko sa nansuru asadaqta am kunta minal kaasibiin yow moom léegi nag ni ñuy def mooy dañuy jéem a def visite xool ba xam yow sa xibaar bi ngay indi nii da ngaa wax dëgg wala da ngaa fen ndax koo xam ne dafa génn ci loolu ndigal ñëw commencé wax yoo xam ne mooy loolu ñaare du neex a gëm xamante ni ki fi rëccee ni tey bu ñëwee commencé wax li ñuy wax yëpp dañuy jàpp ne nekkul noonu mooy mu ngi noonu dégg nga léegi nag mu daal di bind leetar na ko yóbbul ma leetar yi bu àggee nga sànni ko ci biir pale boobu ba xam luy xew mu ne ko isab bi kitaabi haasa fa alqihi ilayhim su ma tawal fexeel leetar bi ma la jox boo demee ba jub pale ba rek ba jub kër ga masalan bu doon kër gi mooy pale boo demee ba si kër ga sànni ko ci digg kër ga tourné waat dem bu fa taxaw nag ñi lay gis sa yoon nekkul di def léegi nag fansur maasa yar joon nga xool ñoom après nu ñu mujjee dégg nga ba mu demee sànni kayit ga ndaw si daal di gis kayit gi ci digg kër gi def yëfi kilifa tamit woo soldaaram yëpp moom itam di leen laaj xalaat ci lii ne yaa ayyuhal malaw inni ulqiya ilayya kitaabun karim man de sànni nañ ma ci man ab leetar boo xam ne bu tedd la te leetar bi lii rek lii moo si nekk mooy innahu min suleyman wa innahu bismillahi arrahmani irrahim alla taalu alayya waatuni muslimin loolu la bind ci leetar bu subaa ñu xool après lan moo xew ci gannaaw leetar bi mu ne leen leetar bi lii la si bind nee na daal leetar bii mi ngi bàyyi ko ci Suleymaan kon lii kii bind leetar war nga see mën a jàngee fexe ci saa si nga bind ñu xam fu mu bàyyi ko te leetar bi gàtt waa ji gaaw a dégg liñ koy wax gis nga Suleymaan dana rek innahu min Suleymaan ci Suleymaan la bàyyi ko rek te leetar bi lenn kese la mooy bismillahi rahmaani rahim ci turu yàlla laay tàmbalee sama wax sama jëf yàlla mi yërëm bépp mi dee bi nekk sa àdduna yàlla mi yërëm képp ko soof si àllaaxira moo tax doo bàyyi sa rëy li ñëw dikk jébbalu ci man mi nga xam ne dañ maa jox diine loolu rek la ko wax leetar bi pour loolu ndax fi mu doon waaye bu lii leetar bi bu fekkee ne daan na jaamu xëram wala leneen ni muy réagir après mun naa am Souleymane xam ndax sa waay yi wax na dëggam déet dégg nga acca kon léegi lii na leetar ba noppi te dafa woo ay gàngunaayam mooy ay soldaaram nag bëgg def ak ñoom waxtaan ci jëmi leetar bi ñoom lu seen xalaat incha allah comme que guddi na nañ yemale foofu beneen yoon ñu ñëw continuer ci incha allah